salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam Sen Sport 220 ans coupe du monde 2026 Afrique daal dina cay pare gannaaw élimination Maroc bi nga xam ne xew na ci ngoonu tey jile mooy match bi doon dox diggante Maroc ak France ci quart de finale bi njëkk ci li nga xam ne voilà mooy compétition bi France daal dinay dóor dem ci li nga xam ne mooy demi-finale bi gannaaw bi mu dóoree Maroc 2-0 ñaari bal yoo xam ne mu ngi jóge ci Kylian Mbappé ak kooku di Ousmane Dembélé jamono bi nag Maroc daal dinay toog comme ni ñu leen ko waxee moo doon équipe bi mujj boo xam ne teewaloon na Afrique ca coupe du monde boobule kon pare nañ ca quart de finale la ñu yem kon Maroc du mën a dem ci li nga xam ne mooy demi-finale bi nga xam ne yeggoon na ca coupe du monde ba li nga xam ne weesu nañu ko. match bi dox tey jii digganteem ak France nag li ñu gis mooy France dëgg-dëgg dafa mën Maroc joué ko la def gagné te nag ñii di waa Maroc ñoom it nangu nañu ne France moo leen mën ndax dañu doon négocier match bi ñu ko dooree ba fi mu jeexee ngir bañ a jël score bàyyi leen xel match bi joué nañ ko ñii di waa Maroc benn tir cadré lañ ci am ñii di waa France nag dal nañ ci am lu takku. occasion yi bari woon na te it ñoom ñoo dominé woon ci lépp même bi ñu jëlee ñaari bal waa Maroc génnuñu maanaam li ñu def all out comme ça dem songu ñi waa France ca kaw ñëpp yéeg comme ça ñu ne dañuy jéem a dugal defuñu ko mais dañoo mel ni dañ doon daw li nga xam ne mooy ab score looloo tax ñu continuer di jouer mel ni dara xewul waaye gis nga fi ñu mujj 2-0 la ñu jël kon mu mel ni li nga xam ne moom la ñu jëloon bu njëkk moom la leen France joxaat kon France 2-0 am la yor denc ko di xaar Maroc bu njëkk 2-0 la ko doon muy 2022 muy coupe du monde ba la weesu ndax France ko éliminé woon ñaari bal ci dara tey ji encore ñaari bal ci dara yooyu la ko dal di joxaat gannaaw bi ñuy dellu see ci deuxième mi-temps bi kooku di Ousmane Dembélé ak Mbappé ñoo dugal bit yi Mbappé nag moom buteur la passeur décisif la ndax moo dugal bit bu njëkk bi waaye itam dal di def li nga xam ne mooy passe décisif ci kooku di Ousmane Dembélé moom Kylian Mbappé boobu la nag dal na rate penalty avant loolu ndax bi ñu dooree match bi rek amoon nañu penalty ñu waa France moom mu dal di koy dóor wala dal di koy manqué loolu nag bokk na xëy na ci li nga xam ne xawoon na jëfeel li nga xam ne mooy match bi yéex nañu am but ñoom waa France waaye Mbappé moomu la dey wane na ci boppam comme ni leen ko waxee dugal na def passe décisif waaye yeggalul match bi ndax blessure boo xam ne am na ko ñu dal di koy génne jamono bi nag moom kooku di Kylian Mbappé bit boobu nga xam ne dugal na ko tey jii may ko mu dal di ànd ak kii di Lionel Messi ci bopp classement buteur bi li nga xam ne mooy coupe du monde bi ku nekk ci ñaari joueurs yi dal di marqué juróom-ñetti bal maanaam 8 bit Lionel Messi am na 8 bit ki nga xam ne da mooy kooku ñuy wax Kylian Mbappé am na lu toll ci 8 bit nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Erling Haaland mu ngi ci 7 bit kooku ñuy wax Harry Kane 6 Ousmane Dembélé mu ngi ci 5 bit lii mooy classement buteur bi jamono bi Mbappé nag bit boobu nga xam ne dugal na ko fi mu ne nii may ko mu am lu toll ci ñaar fukki bal ci li nga xam ne mooy coupe du monde maanaam 20 bit dugal na ko ci coupe du monde ci 20 match yu mu joué voilà loolu xarañte la de gars yi ñaar fukki match mu dal di ci dugal ñaar fukki bal moom kooku di Kylian Mbappé waaye bu dee bii ñu nekk muy coupe du monde bii rek moom mu ngi ci juróom-ñetti bal te moom ak Messi ñoo nekk meilleur buteur ba ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobu coupe du monde boobu balaa ñu koy bàyyi ki nga xam ne moom la ñu wax Gianni Infantino kii di xibaar yaa ñuy xamal ne kat ñu ngi saytu ay mbiram waa Europe ñooy def loolu ndax carton rouge bi nga xam ne daal xew na fi fan yile voilà ñu aj ko nee nañu ba déwén muy kooku ñuy wax Florent Blagon nekk joueur américain voilà nekk loo xam ne kenn comprendre ko yàlla nattu leen sax ñu dóor leen ñu toog konoon cooli ba tey ji jeexul waaye nee nañu ba tey nag jeexul ndax kat ñi di européens yi ñu ngi ciy liggéey ndax nee nañu ay dëkk ay réew voilà jamono bii càmbar li nga xam ne muy ay loi ngir def ay enquête ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Infantino bi nga xam ne mooy jiite FIFA ndax dañu jàpp ne maanaam mbir mi njuuj njaaj daf ci rax amul benn joueur bu ñu fi gis rek ku ñu fi jox carton rouge ñu ne aj nañ ko ba déwén wala boog nangam lan moo tax ñu ñëw ba yegg si fii kon dafa mel ni yëf yi maanaam dafa am lëbëj wala boog loi yi dafa am ñi muy dal ak ñu mu dul dal maanaam mu mel ni am na lu ne ci biir loo xam ne africain ñoom ñu ngi tëdd di nelaw ñoom lijjantiwuñ sax ci biir waaye européen ñoom tëdduñu di nelaw ndax jàpp nañ ne xëy na pexeem bu juboon ñii di Amérique googu nga xam ne ñoo organisé ay na coupe du monde ba du fa dal di génn moo tax fi mu ne nii moom mii ñu ngi ci ay tànkam ñu ngi koy enquête moom mi nga xam ne mooy jiite FIFA Ismaila Sarr nag jamono bi kayiti xibaar yaa ngi ñuy xamal ne voilà moom bokk na ci favori yi ngir gagné li nga xam ne mooy ballon d'or africain ndax jamono bi ñii di waa Maroc toog nañu ci li nga xam ne mooy coupe du monde ba te nag amul benn joueur africain boo xam ne rek ci coupe du monde boobu ñu demoon def nga fa lu raw la fa Ismaila Sarr def moom moo nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy africain ya demoon ci coupe du monde ba ndax marqué li nga xam ne mooy 4 buts Sénégal dem na ba ci li nga xam ne mooy 16e de finale yi beneen bi mooy Sénégal moo nekkoon vainqueur ci li nga xam ne mooy coupe d'Afrique bi nga xam ne weesu nañu ko gagné coupe d'Afrique dem coupe du monde ba 16e de finale waaye nekk itam li nga xam ne mooy meilleur buteur loolu dara la di 4 matchs 4 buts ak benn passe décisif loolu kii di Ismaila Sarr moo ko def nekk meilleur buteur africain ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule waaye nekk li nga xam ne mooy deuxième meilleur buteur ci histoire africain yi ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule maanaam moom kii di Ismaila Sarr moo nekk deuxième meilleur buteur africain ci histoire coupe du monde ndax xam nga bii moom dugal na ñeent waaye lu ko jiitu xam ngeen ne dugaloon na benn kon mu ngi ci 5 buts du loolu képp a tax ñu ne mérité na pour am li nga xam ne mooy ballon d'or Afrique waaye nag li nga xam ne mooy Conference League bi nga xam ne gagné na ko te ab coupe d'Europe la donte ne du Ligue des champions waaye ab trophée la gagné na ko nekk ca meilleur buteur bokk ci li nga xam ne mooy équipe type ba
waaye itam dugal bit ba gën a gaaw ci li nga xam ne mooy histoire compétition boobu di France League waaye itam nekk meilleur joueur tournoi ba kon kooku di Ismaila Sarr saison ren bii bi ma commencé football ba léegi mosul ko am moo tax ñu ne am na chance pour nekk li nga xam ne mooy ballon d'or Afrique. bu dee Édouard Mendy nag moom dafa dellusiwaat ci li nga xam ne mooy éliminé bi nga xam ne dal nañ koy éliminer Sénégal élimination boobu nag coow li jeexul ba tey chaque jour nga gis ay joueurs di posté di joxe seen xalaat ak li nga xam ne moo xew ci coupe du monde boobule waaye nag kii di Édouard Mendy moom voilà bosam xëy na nekk na loo xam ne laal na xool yu bari ndax li mu jàpp mooy dañoo dal di féel maanaam daal li nga xam ne mooy coupe du monde bi ñu demoon dañoo échoué dëgg maanaam échec gu métti métti la ñu def ndax waroon nañu mën a weesu fii amoon nañu qualité joueurs yi nga xam ne waroon nañu mën a yóbbu fu gën a sori loolu amut kon dafa jàpp ne loolu échec la mu ne moom nag moom Édouard Mendy def na lépp lu mu mën pour li nga xam ne mooy ab gaañu-gaañoo mën a wér ba mu mën a dellusiwaat sax jàppale li nga xam ne mooy équipe am waaye nag gis na ne loolu mu jël sotti léegi nag jamono dafa jot ngir bës suñu xol waaye am courage u janook li nga xam ne mooy réalité bi ndax compétition bu day nii compétition bu mag bu toll nii xam ne high level la nga def participation bu mel ni mu ne lii nag daal dinañ laaj càmbar gu doy waar maanaam dañ ko war a càmbar ba ci biir saytu ko bu baax a baax ci bépp côté nag lañ ko war a càmbar loo xam ne jot nañ ko def foofule lan lañ fa def ci loo xam ne waroon nañu mën a yóbbu fu gën a sori ak lan lañ fa def loo xamante ni tey moo tax ñu teel nañoo éliminer ba ñu toog ci anam gile ba tax fa ñu bëggoon yegg mënuñ faa yegg mooy loolu yëpp lu ñu war a càmbar la te nag bañ a nëbb dëgg gi ndax léeg-léeg dëgg gi gën a weex gën a métti amaana mooy doon bi nga xam ne sax moo la war a mën a yóbbu fu sori moo tax foog ñu duut suñu baaraam ci li nga xam ne mooy voilà fii métti mën ko saafara bu fekkee ne bëgg nañu dem fu gën a sori il faut ñu jël li nga xam ne mooy décision yi ñu war a jël ndax kat bu ñu waxantee dëgg Sénégal mérité na lu ëpp lii Sénégal mérité na équipe ak fédération boo xam ne day capable na ngir maanaam bu toll ci moment yile xam ne ay moment yi ñu mën a jàppee ne maanaam dañoo échec ñu mën ci jàngee mu doon leçon boo xam ne ëllëg danañu jural ay ndam mais loolu la Sénégal mérité ki boo xam ne mën na jël ay échec mujjee ko def ay victoire waaye fédération boo xam ne moom itam mën na jànge ci ay échec ngir ëllëg mu jur ay ndam mu ne Sénégal lii la mérité question bi mooy ndax fédération bi fi nekk mën nañ ko am déet am na nag lu ma dégg ñuy róomandaat ñu wax ne day samedi bii di ñëw am na benn réunion boo xamante ni danañ ko def ñoom waa fédération bi te ci kaw loola nag am na yoo xam ne war nañ ko càmbar ñu ngi xaar ba xam ana lan moo ciy ruuse ndax point yi nga xam ne nit ñaa ngi koy xaar yépp dinañ ci duut baaraam sax kii di xibaar yuy génn di jéem a laam-laamee ne kii di Pape Gueye sax dañ ko war a suspendre wala danañ ko teg ay daan danañ ko sanctionné daal xam naa bu fekkee loolu rek tax ñu war a daje ma bu ñëboo it foo mu ndaje ma ndax loolu moom amut solo Pape Gueye ba tey ji Sénégalais yëpp moom lañu àndal ndax wax dëgg dara newu ci te lam wax it jàpp naa ne bu ñu ko deful ëllëg ci ay rëcc lay mujj rek waaye loola moom mënaguñ caa sori ndax xëy na am nañu ko bind wax ko ñuy xaar ba xam ndax loola moom lu am la wala déet en tout cas sénégalais li ñuy xaar wuute na ak loolu ba bés ba samedi lañ wax incha allah lu ci ruus amaan dañ ci dellu si mais kàddu Édouard Mendy moom it jar na jàngat bu baax a baax mooy bu ñu bàyyi dara lu mu mën a doon nag xëy na moom am na lu muy junj loo xam ne yeggul ba ci biir waaye mu ngi bàyyiloo xel gars yi ne bu ñu bàyyi dara lépp nañu ko càmbar Assane Diao bi nga xam ne doomu Sénégal la toll ci ñaar fukki at voilà moom nag jamono bi nekk fële ca Como ñu ngi wax ne ay club yu mag dañu koy topp bëgg ko signé AS Roma ci la bokk Sporting club Portugal ci la bokk man moom bu ma doon Assane Diao dama ko du ma dem li mu koy xelal mooy mu bañ a dem na des foofule ndax Como googu ma nekk ma ngi fay am temps de jeu blessure yi koy sonal saa yu wéree bu dellu see dafay bokkaat ci 11 de départ bi coach suba gëm na ko tam mu ngi koy jox sansam yàllaa xam ndax bu demee ci beneen club loola mën na ko am te Como xëy na équipe bu ndaw la woon fi mu ne màgg na ndax équipe bu demee bay jouer Ligue des Champions doonatul équipe daw te Cesc Fabregas gëm na ay gone man jàpp naa ne bu desee foofa dina gën ci moom dina am temps de jeu dina mën a progresser waaye dina am chance jouer Coupe d'Europe donte ne club yooyu di ko toppit ay club yu mag lañu waaye tam xam nga tam léeg-léeg li ci biir yëpp doo ko mën a xam ndax mën na am tam ñoom ñu joxe salaire yu gën a baax loolu yëpp ma ngi ci waaye daal nee nañu ñetti club yii ñu ngi ci kawam AS Roma tel la nekk Sporting Portugal la nekk waaye itam Deportivo La Corogne nekk fële ca Espagne nga xam ne dafa dellu si waat ci La Liga bi na ñooñu dañ ko ubbil buntu ngir mu delluwaat Espagne waaye daal Como man pour man jàpp naa ne bu fa desee it dina gën ci moom yeneen transfert bokk na ci joueur Chelsea football club bii nga xam ne ñu koy wax Romeo Lavia moom AS Monaco dafa teg 25 millions d'euros ngir bëgg ko signé te nag daf ci xotti tànk tubéyam ngir yëf yi sotti ci nu mu gën a gaawee AS Monaco bëgg nañu signé Romeo Lavia ci nu mu gën a gaawee nag te teg nañu koppar yu toll ci 25 millions d'euros Manchester United am nañu gardien bu bees muy Karl Darlow bi nga xam ne mu ngi jegee fële ci Leeds United dal dina koy signé mu nekk backup maanaam deuxième gardien lay doon ci kooku nga xam ne moo fa nekk muy Lemens léegi nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Bay Ndiir ba fa nekkoon danañu moom njort nañ ne dina fa dal di jóge voilà luy transfert la boo xam ne gars yi lu officiel la ñii di wax Crystal Palace dañu signé ki nga xam ne mooy ancien joueur Barcelone bii nga xam ne ñu ngi koy wax Mingueza jógee fële ca Celta de Vigo
agent libre ndax contrat am ak Celta Vigo dafa jeex daal dina signé fa la di Crystal Palace loolu mbir la moo xam ne gars yi sotti na. Ruben Amorim moom nag daal dinay wax ne dafa juumte yu rëy ba mu nekkee foofu ci Manchester United tam mu ngi jéggulu ñi nga xam ne ñoo di fans yi nee na ba mu fa jógee ba léegi amuloon benn occasion ngir jéggulu leen waaye nag mu ngi leen di jéggulu ndax nee na def na fa ay erreur de moom reconnaître na ay erreur maanaam juum na te njuumte ya nag fi mu ne nii moom nangu na ko mu ngi koy soog a gis gannaaw bi mu fa jógee waa ji dama yaakaar ne daal pression wu club ba la àttanul woon rek xëy na boobu xalaatul woon toj la doon def de Erik ten Hag moom jàpp nañ ne moom dëgër bopp ko daloon mais kii moom dañuy jàpp ne maanaam dafa amoon pression Amorim boo ko gisee rek pression gi ndax ñi nga xam ne boo xoolee ñoom la doon teg ci banc bi nangu leen a joué bi mu demee ñooy toj club ba tey ji demaat Europe gis na li nga xam ne mooy erreur yi mu def ak di insister ci benn système boo xam ne baaxul woon te moom mu ne buy dee du ko ba loolu la waxoon loolu erreur yoo xamante ni moom nee na def na ko yeggul ci erreur yi waaye xëy na man maa junj yooyu ne ci la bokk voilà nee na daal juumoon na ay njumte yu rëy rëy di jéggulu fans Manchester ndax gars yi nañ ko baalam déet ki nga xam ne moom la ñuy wax Jorge Jesus bokk nekkoon fële ci Al Nassr moo doon coach portugais boobu nga xam ne yoroon na Al Hilal ñoom Koulibaly gagné fa li nga xam ne mooy Saudi Pro League di ko tegle jógee fa jël équipe bi di Al Nassr bu ñoom Sadio Mané Cristiano Ronaldo gagné li nga xam ne mooy Saudi Pro League ba saison ren bi la xam nga jógee na fa jamono bii ñu ngi wax ne day accepté na ngir jël li nga xam ne mooy équipe nationale bu Portugal kon gannaaw bi ñu toogee ñu waa Portugal Roberto Martinez dal di dem nga xam ne mooy coach portugais bi ñuy wax Jorge Jesus nee na ñu dey moom nangu na pour jël li nga xam ne mooy équipe nationale bu Portugal boobule